Et le Saint-Coran nous dit, le Coran nous dit, Innama al mu'minuna hikwatun, tous les croyants sont frères. C'est ça qui fait la force du Sénégal. Le chrétien et le musulman se tiennent la main. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi kulli sukunin wa haraka, bi kulli mahabbatin wa mawadda, illa annaha muayyada bi sirri waqarin wa sakina. Mbokki groupe Al Haq Sabit seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw moo leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di sàkku si yéen ñaan bu baax di leen laaj na ngeen def mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax naka yitte yi naka waa kër yëpp naka yaram mbaa defut dara. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kan moo la saaga nga ne wool ma ko mu ñëw fii di leen siyaar bu baax di leen ndokkeel na ngeen def mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax naka yitte yi naka waa kër yëpp naka yaram mbaa defut dara. naka mbokk yeeg famille yeeg soppe yeeg wëllëre yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoor yi mbaa kay ñëpp a ngi am jàmm di am wér man de maa ngi si jàmm bu baax di sant yàlla fu ma toll guddeeg bëccëg alhamdulillah di am rafet njort ni yéen it yéen a ngi si jàmm bu baax yéen a ngi sant yàlla yokk sant lu bëree bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke noddu katam ba Seydina Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu ñu ngi leen di ziar bu baax di leen wàcce seen wàccuwaay di leen ñaanal fan ak wér ak tawfiq ak taysir di sàkk si yéen ñaan bu baax di ñaan yàlla ma ñu fatxoog li jaaba ak qabul ma ñu wilaaya ak wiraasa ma ñu inaaya ak diraaya ma ñu sutura si àdduna sutura si àllaaxira yàlla ma ñu dund ci lislaam dee ci lislaam ci barke saxaaba yi ridwaanullaahi alayhim lépp lu yàlla di maye yàlla nañu ci may lépp lu yàlla di séddale yàlla nañu ci sédd cër yi gën a kawe lépp lu yàlla di musle yàlla nañu ci musal lépp lu yàlla di mosle yàlla nañu ci mosal ñu ngi leen di ziar bu baax a baax nag nuyoo bi daal bàyyiwuñ kenn ñu ngi nuyu mboole mbokk yëpp ak fu waaye man di nekk daal di fa naan ndox di fa nooy oxygène mbaa nga fay lekk ceebu jën mbaa mbaxalu gerte mbaa ciree mboq wala nga fay naan café mbaa ataaya mbaa meew ñu ngi lay jotal suñu nuyoo ak suñu ziar ak suñu ndokkeel di wax ne man nag damaa gis benn mbir moo xam ne nii ñu bëree bëri ñu ngi koy méttitlu ak di kanaxarlu mooy gone yooyu di toog ci assemblée ba di yàq alquran bi waaw xaaral ba mu fekk ko foofu rek nekk su ma ko fekkee foofu waaw gone yu bëree bëri daal ñu ngi ci assemblée benn di jàng alquran ji ak di ko yàq nga xam ne ni li ñu jàng daanaka ñoom ñaaw na ñaawaay goo xamee ne nii jéggi na dayo waaye dama gis ni ñi koy naqarlu du bëree bëri ak di ko méttitlu maanaam ñoom jamono bii nii waroon nañoo weesu di toog di méttitlu loolu ak di ko naqarlu maanaam ña fa nekk di fooyee alquran ji noonu duhut dañ leen a gën a juddu duhut dañ leen a gën nday duhut dañ leen a gën a bokk ci réew mi te itam duhut ne dañ leen a teree doon ay député comme ñoom amul benn loi buy tere ñoom ñi man alquran amul loi bu leen di tere lu tax ñoom ñi xam alquran xam lu yàlla wax ak lu yàlla tere jéemu ñëw dem buuxlu ñoom ci assemblée bu bokk sa ñëw wati loi état bi ci loolu lañ war a dox jëm ci lu tax nit ñi toog di naqarlu kuy jàng alquran sa assemblée bi di ko yàq ak di njàng mu ñaaw di fay alquran ji li gënoon a gaaw daal mooy ñi nga xam ne nii ñoo xam alquran ñoom man koo jàng mu wér xam lu yàlla tere ak lu yàlla digle ñooñu nañ dem nekk fee ci assemblée bi di wate loi yi lépp lu jar a wax waaw ñu wax waaw lépp lu jar a wax déet ñu wax déet loolu terewuñ leen ko lu tax ñun tubaab yi ba ñu fi jógee ba léegi ndax ñu rek ba fi ndax woowu ñu bëgg koo continuer tubaab yi ndax ñu gëmloo ñu ne yow daal jàngkat alquran bi yorool sa kurus ak sa sajaada di dem di topp ceet di ceetale ak di ngénte di tudd jullee néew loolu rek nga war a mën a def ci réew mi waaye nu luwaa yi di doxee yow sa yoon waru see nekk nu justice bi di doxee daal sa yoon nekku si fu xaalis réew mi di dugg ak nu ñu koy génnee loolu bu ci sa yoon nekk hélicoptère yeeg armée bi nu muy doxee loolu sa yoon nekku ci yow daal nekkal foofu noonu rek ak sa kurus ak sa sajaada waaw léeg-léeg ñi ñëw may la tuuti nga daal di noppi wala nangam loolu taas boobu lañu war a sànni sa àll ba député yi ñoom lu tax ñu baleen noonu ñu toog sa assemblée bi di fooyee nit ñi di fooyee réew mi te léegi nit ñi jéemu ñoo dem buuxloo ak ñoom ana sëñ daara yi ak imam yi ñi jàng miraas xam ko di tafsir alquran nit war na mën a tafsir alquran weeru koor waaye terewul nga doon député ci assemblée ba waaye lu tax léegi bu fi tubaab yi jógee ba léegi ñun ñu gëm ne daal yow nit ku baax ki daal léegi na nga sol sa dara ji gudd waaye doo dem si assemblée benn di wati loi assemblée bi lu tax léegi ay tuxkat ak mandikat képp lañ fay baxi ak ñoo xamee ni nii kenn xamut lan lañ ci réew mi ab kuréel bu néew ñi bëgg ñoo coloniser jëmale bu kenn xamut ñu ne ñi daal léegi ñoom parentali tubaab bi kese ñoo war a toofee di wate assemblée ñoo war a ni seen kaw comme ay picc yu salte di def lu leen neex yéen ngeen toog nga da ngeen di muñ loolu ak di wax ne naqarlu naa ne jànge aaya bi wala nangam loolu de baax na de waaye lu ko gën daal mooy ñi fexee dem buuxloo ñoom bañ ñàkk faa nekk waaw
maanaam ñi bon ñii dañoo war a ñàkk a nekk sa assemblée ba kay lu ci gën mooy nit ñu baax ñu ne fa waaw lu tax ñu gëmloo ñu ne nit ku baax daal yow da ngay toog fële rek sa yoon bu mu si nekk wala nangam léegi ñun ñooy jàpp ko ñuy neex tëj ñooy tooñ sa doom ñoo koy tëj lépp loo am ñi ñëw nangu ko dictateur jaay la doole nga toog loolu di muñ loolu ay at léegi fekk ñu ngi toog fii naan ni mu jàng aaya bi du noonu day continuer donc léegi tey si kanam keneen génnaat jàngaat aaya jàng mu gën a bon saaga yàlla saaga yonent bi saaga ñi ñun Sénégal yi loolu la ñuy def ci député ba di fa fecc ka def yëfi bon di fa def yëfi salte di fa xeex ak comme ay xale yu ndaw léegi ñun ñu toog jéemuñoo dem nangu loolu ñoo ko moom ñoom gënuñ ñu ndey gënuñ ñoo judd gënuñ ñoo bokk ci réew mi gis nga alali réew mi ak réew mi lépp ñoom kuréel su ndaw soosu parentali tubaab yooyu du luñ dondoo ci seen miraasum ndey du luñ dondoo ci seen miraasum baay loolu est-ce que sénégalais yi xam nañ loolu est-ce que xam nañ ne ñoom même président assemblée bi gënu leen a bokk ci réew mi gënu leen juddu gënu leen sant gënu leen tus gënu leen a doon sénégalais ëpp leen dignité ëpp leen personnalité lu tee ñi jéem a dem bokk ci assemblée bee ne bokk ak ñoom di wote loi yi ëpp leen fa léegi tey ñu xam ñooy ñan waaw man daal loolu laa gis ne moo gën dëkk ci ñaxtu nag dafay métti nag waaw dëkk ci ñaxtu ak manifesté wu te yow wóor na la ñii nii fañ nekk di tàngal sa xol ngay ñaxtoo ko manifesté wu yaa fa gën a mën a nekk yow xam nga lu xaraam xam nga lu dagan lu ñu toog député yi di foyee nit ñi di wote ay loi yoo xam ne nii dañ naan man maay député diw lépp lu diw bëgg loolu laa koy wote xaw ma ndax intérêt réew mi rek xaw ma ndax njëriñu réew mi ci nangam xooluñ loolu sax ñoom daal ni ko président bi bëggee noonu rek lañ ko koy defalee léegi loolu noonu ba kañ léegi yéen ñi nga xamee ne ni yéen a mën a jàng alquran mën koo jàngale ngeen xam-xam bu wér boo xam ne yéen a ko doondoo ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam njàngalem yonent bi ban xam-xam moo ko gën a set gën koo leer léegi tubaab yi nax leen ne leen yéen ñu bëri ñi nga xam ne yéenay majorité gën ci réew mi gën fee sell gën fee baax daq fee jaamu yàlla gën fee mën a moytoo tooñ yàlla moytoo tooñ seen moromi nit yéen kay wax dëgg yàlla yéen a waroon a gën a mën a ne sa assemblée bi di wattu waaye waaye tubaab yi nax leen rek ne leen du ngeen doon dara ci réew mi ngeen bëgg koo nangu jëmale ay at daal léegi ne day toog di naqar lu ñu jànge aaya beeg ni mu ko yàqee lu ñu wate loi bi loolu la ñu naqar nañ leen mi paas boobu sànni ca àll ba wan leen ne leen moomu leen réew mi waaw mënu leen a gëmloo nit ñi ne parentali tubaab yi kese ñoo war a jiite réew mi ñoom dong ñoo war a ne ci assemblée bi di loxori di fontoo nit ñi di saaga nit ñi di saaga yàlla di saaga yonent bi di saaga yàlla di ko jaare ci tiireeg yàlla bii ñu jël ko def ko foxukaay président assemblée bu firut ijji ay député mi firut ijji di wax lu leen neex di fooye alxuraan ji nit ñenn ñi sax ñoom it loolu bëgg ko jël def ko ay reet xamuñ ne loolu du caaxaan loolu gravité gu rëy la waaw maanaam aaya yàlla yi nii waruñu woon a nangu ñun jullit ñi nekk Sénégal te bëri fii lool waruñu woon a nangu nit ku koy fooye ñu nangu ñuy toog di fooye aaya yàlla yi ñenn ñi sax ay reel la leen di def fu mu toll nii ñi jàpp ne loolu lu ndaw la lu woyof la ñooñu dañ leen fee war a jëlee gi du dara lu dul fañ nekk ñi dem buuxloo ak ñoom ba ñoom dootuñ fa nekkati tey ku nekkul député sa assemblée bi nan la fay toogee di yàq alxuraan du fa nekk waaye bu ngeen seetaan ne ni yéen parentali tubaab yi jànguñ alxuraan xamuñ alxuraan nit ñi wisoo seen sàkkare yi sax xamuñ ko ngeen ni ñoom ñoo ne sa assemblée bi di leen jiite waaw ku xamul li ñu wisoo xamul lu muy laaboo ngeen ne mooy ne sa assemblée bi mooy wate luwaay loolu feeg mu ngi ne ci réew mi dara du jat waaw bu ngeen bëggee réew mi baax dara yéen ñii toog fii bépp député bu wax alxuraan ji ngeen ne yàq na ko wala nii mu ko waxee ëpp na wala nangam te ngeen xam ko jéem leen a bokk ci député yi ngeen bëri fa lool comme ni ngeen bëree ci réew mi waaw waaye yow daal léegi tubaab yi ñun dañoo bëgg a tënk coloniser ñi si nax gu ñu naxoon ba jugee fi bay fi seen i parental ñu bëgg a jël parental seen naxit yooyu di ñu ko nàmpatal ñu continuer di gëm loolu waaw ba jullit bi moom jullit bu baax bi sax day jàpp ne wërta mën a doon député ci assemblée bi lu tax loolu amul benn loi bu koy tere amul loi buy tere yow miraaskat bi nga doon député amul loi buy tere yow tafsirkat bi yow jàngalekat bi yow mi sarxa xalil di jàngale lawal yow mi jàngale risaala lu tere nga dem doon député lu tere loolu ñoo gën a xam lu xaraam ak lu dagan ngeen ne du ngeen doon ay député ngeen ne du ngeen doon ay ministre ci réew mi ngeen ne du ngeen jiite benn région du ngeen jiite benn commune du ngeen jiite benn département lu dul dañuy toog rek ñëw naan ñaanal ma gañe ko loolu si bopp lañ war a weesu waaw ñooñu daal su fekkee ne ñoom ngeen d'accord ngeen ne ñoom ñooy toog si ensemble bi bu leen naqar dooti dara waaw
loolu nag génnuma si kenn jàngalekati alquran jàngkati alquran yi bu ngeen d'accord ñooñu képp ñooy continuer toog naxa wu ñu tubaab yi naxoon ñu continuer di dund si loolu di toog jàpp ne yéen ñu baax ngeen warul leen a nekk si ensemble bi ku baax waru fa nekk ku baax kay moo fa gën ku baax moo fa war a nekk di léegi nag bu dee kon tubaab yi ñoom seen liggéey dafa réussir mooy ne nax nañ leen léegi yow solo sa garam bu rëy bu boobu furee nga utaat beneen yëre bu rafet nga toog si yow doo lijjanti niñ ko tëjee jaar na yoon ak ndax ni réew mi xaalis bi mu ngi dugg fa mu war a dugg ndax ñi jiite réew mi ñu ngi ciy def farata wala ñu ngi koy jox ay fecckat wala jabari président bi mu ngi jël ay géwalam di leen daggal ay jox ay passeport diplomate di leen yóbbu fa ne ci àddina bi ñi fay nekk di def lu xaraam di def lu bon ku wax lu naqadi président bi ñuy jàpp la ku wax lu naqadi suñ kilifa diine yu baax yi gën seen ndey gën seen baay ñoom terantali tubaab yi ñun suñ kilifa diine yi jàng yàlla xam njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a fort ci ñun ñi ñëw nañu ñoom ak tous les citoyens ñoo yem képp ay waye lañ comme ni waa ji nekke waye si mbedd bi loolu rek mooy wax ji mooy imam bi xalifa général bi ñëpp ñoo yem képp ak kuy tux si mbedd mi kuy jaay guro kuy jaay banaana ñoo yem mooy ñoom ñëpp ay simple citoyen lañ waaw buñ leen waxee loolu jël wax boobu ngeen dund ko di ko dund ba si kanam ñi ñëwaat ne leen góor jigéen ñi ñoom am nañ daraja bu xalifa général am ci dëkk bi am nañ daraja bu noddukat bi ak imam bi am waaw te mooy ne am nañ àq ak yelleef seen àq ak yelleef comme ni ko ñëpp amee lañ ko amee xoolu waxi wala kaana yooyu yëpp te loolu yëpp wax nañ leen ko ngeen dégg ko jéemu leen ko utal saafara bu franc-maçon yi ak français yi dee leen fukki yéeféer ak ñaar suñ président bi mooy dem jaala ji leen bu àggee du si yem ne leen ak a neexoon ma doon Charlie mi def lii te si Charlie kontaan naa ci moom ànd naa ci li mu def te Égypte gi dëkk ak ñun si Afrique buñ deelee 305 personnes ñetti téeméeri nit ak juróom du fa dem jaala ji leen Soudan deele lu ma 60 personnes juróom benn fukki nit du fa dem jaala ji leen Nigeria deele 50 personnes du fa dem jaala ji leen biir Sénégal gi mu dëkk Casamance deele fukki nit ak juróom du fa dem jaala ji leen yéeféer yi bon yi tooñkat yooyu saaga yonent bi mu dem ne leen ci yéen laa bokk ngeen nangu ko ne da ngeen di ñaxtu kon daal man li ma bëggoon daal te di ko sàkku mooy nit ñi nekk Sénégal te doon ay jullit te ngeen xam lu baax ak lu jaadu ak lu xaraam xam lu dagan ak lu daganut ngeen xam lan mooy tooñ aw askan ak lan mooy jëriñ aw askan loolu kenn gënut leen koo xam waaw yow mi jàng Laxdari ba pare kan moo la gën a xam xaq yàlla ak xaq nit ñi yow mi jàng Nahju Qadaa'il Haaj kan moo la gën a am teggin ki nekk ci assemblée bi daf yaa ko gën a am teggin téeméeri junne yoon ndax moom dara xamu ko jàngut lu dul dara xamu ko yow nga jàng Nahju Qadaa'il Haaj ba mu jeex nga xam teggin fan nga war a yem sa digganteeg yàlla fan nga war a yem sa digganteeg morom loolu nga xam ko nga ne yow mukk mënoo war a doon député assemblée nationale yow nga war a mën a doon président assemblée nationale ndax yaa ko gën yaa ko ëpp teggin yaa ko gën a jub yaa ko gën a xam luy njëriñal aw askan yaa ko gën a xam ni ñu liggéeyee aw askan ak jëriñ leen yaa ko gën a xam ni nga xamee ni noonu ngay satisfaire sa askan yaa ko gën a xam luwaa yu leen lor ak yu leen dul lor nga toog nga ne da ngay fasante say loxo ba kañ léegi ngeen ne après bu jàngee aaya bi yàq ko ngeen ne da ngeen koy métti loo ko def vidéo def audio ñii ay ñu dëgër bopp lañ dañoo gumba taxlu defi vidéo ki defi audio du leen fi jëlee lu leen fi jëlee daal mooy nit ñi nga xamee ni xam nañ lu yàlla wax ak xam nañ lu xaraam ak lu dagan xam nañ lekk riba ak lekk alali ger ak lekk alali détournement ak lekk alali sàcc fen ak mbon tooñ aw askan xam ngeen lu si nekk président bi jiite réew mi ëpp ñu doole moomut ñu gënut ñu dondoowut ñu ci ndayam dondoowut ñu ci baayam réew mi moom ñu ne ko bokk képp waaw alali réew mi duut luñ miraasee benn mbokkam mu cëram génn tool ni alali réew mi la lu tax ñun ñu nangu ay nit ñu niiw tubaab yi teral leen nañ terantal yii nii képp ñoo sañ a jiite réew mi ñii képp ñoo war a nekk sa assemblée bi ñun nit ñi bëgg a gëm loolu di nelawaale loolu ay at di toog di xoole bu ko defee kenn ku nekk nga toog jàpp ne yow daal léegi yow loolu xalaatoo ko ba yow loolu ñemewoo ko sax xalaat sa xel mi pour doon député assemblée wala président assemblée nationale te loolu moo war a nekk ku jàng Laxdari jàng Xasmaawi jàng Muqaddima jàng Nahju Qadaa'il Haaj waaw yow kan moo la war a gën a mën a jiite assemblée kan moo la war a gën a mën a jiite réew mi ngeen ku léegi nag ku toog nga ne yow léegi nit ku baax nga doo jiite réew mi nit ku baax du jiite réew mi nit ku baax du nekk assemblée bi
waaw léegi kay nit ñu bon ñi kay bu fekkee ne loolu lañ bëgg a gëm ne ñoom rek ñoo fa war a nekk kon kay buñ séentu dara lu baax lu bon dong la ñuy séentu waaw ndax bu dee dañoo dem ba gëm ne léegi nit ku bon dong moo war a nekk sa assemblée bi ñooñu moom duñ fa nekk lu mandi tux faux billet faux passeport faux lépp lu bon danañ ko indi ci réew mi waaw ay fen ak tuppaleeg njublang ak lépp danañ ñu ko defal waaw faaw ngeen jël seen responsabilité bu mat sëkk te bu leen ragal kenn ku dul yàlla gis nga fii nii diggante penkoo xarf diggante kaw ak suuf ndeyjoor ak càmmoñ ku fi jaral ragal nekku fi ku fi jaral ragal amu fi ñun ñooy réew mi ñooy doole réew mi ñoo moom réew mi président bi sax ci boppam war nañoo xëy jëlee ko fi parce que dondowoon ñu ci ndeyam moomul ñu juruñu nàmpaluñu président assemblée bi mooy kan ba léegi ñun ñu bëgg a toog di jël loo xamee ni nii dañ ko bëgg a gëmaale bu ñun yàlla tere sax ñun niñ nar a dundee nii damaa yërëm suñuy doom ak suñuy parce que buñ ñëwee xam naa ne beneen kuréel gu gën a bon ci parental di tubaab bi lañ fiy fekk ñi leen di nax ak di leen duma ak di lekk seen alal ñiy dund ci coono waaw niñ nar a dundee nii buñ ko continuer ñun suñuy doom ak suñuy sët nar nañu am problème waaw nar nañu am problème bu rëy ndax ñii dañoo gumba taxlu waaw dañoo gumba taxlu yàlla buñ ñëwoon ak fekk ñii jël réew mi lépp waxuma sax may ko tubaab bi wala jaay leen ko waaye ñi jox leen ko hadiya ndax comme réew mi lépp lu fi am dañ leen ko jox hadiya dem jaale jee leen ko wan leen ne leen ci yéen lañ bokk kontaan nañ ci yéen ni ngeen caricature yonent bi rafetlu nañ ko ak a neexoon sax mu doon ñun waaw maanaam yow kii saaga yonent bi jël caricature yonent bi def ci loxoom ay safara ay bomb wane ne kii moo taal àddina bi moo indi fitna ji nekk ci àddina bi defar yonent bi ay bëñ ak i sell def ko anam bu ñaaw nga dem ne ko yow li nga def kontaan naa ci man sax yémoo sax ci kontaan ci waaye da nga bëgg a doon far moom bëgg a doon moom mooy yow lim def nii kay ak a neexoon nga def ko lim def yow bëgg nga doon tey lu gën a dox naan su ma doonee mag ni yow laa bëgg a mel ma dem ne su ma doonee mag ni sarri laa bëgg a mel kii saaga yonent bi fukki yéefee rek ñaari tooñkat nga dem jaale ji leen waaw waaye seetaan leen mbir yi yàlla ñu yàlla dimbale yàlla may ñu mucc ak tawfiq ak taysiir waaye réew mi nii réew mi fu mu jëm de yërëm naa ko de réew mi fu mu jëm waaw te nit ñu baax ñi itam dafa mel ni ñoom fas yéene jël seen responsabilité waaw ñoom daal dafa mel ni dañoo fas yéene rek di toog di déglu kuréel bu ndaw bi ñu leen ombat di leen jëmee fu leen neex bu ko defee bu leen neexee tey dem ci assemblée wote loi bu leen neex bu tayee ñi ñëw fenaat dindiwaat ko bu ëllëgee ñi ñëw fenaat defaat leneen loolu daal benn saafara la am mooy yéen sénégalais yi yéen ñi nga xam ne ay nit ñu baax ngeen assemblée bee bu fa nit ñu baax ñi feesee bay paccat lu baax dong moom lañ fay wat waaw xam nga ne assemblée bee bu fa nit ñi bon ñi bëree du bon dong lañ fay wat waaw ndax kullu inaa in bi ma fihi yambahu ndab lu ne la fa nekk dong lay seen assemblée ba nag mënuñoo wax ne parentali tubaab yi kese ñoo fa war a nekk nit ku jàng diine sax bu fa nekkee dañ koy ree benn yu fa nekk jàng diine sax dañ leen di reetaan te loolu sénégalais yi ñoo koy def ñun ngeen ay jullit nañ jullit ñi ñoo leen di reetaan jullit ña fa nekk benn yu baax ya fa nekk nit ñi ñoo leen di reetaan waaw nit ñi sénégalais yi ñoo leen di reetaan mu mel ni ñun kon tubaab yi lu ñu doon omatee di ñu si nax jëmee ñi si léegi kon ñun dem nañ ba wan leen ne leen yéen seen njàng mi moo gën a baax suñu njàng mi li ñu yonent bi jàngal moom ñi fi jàngee bu ñu demee ci ensemble ba dañ leen di ree waaye ñi jàngee ci parentali tubaab yi jàngum kufur njàngum yéeféer moo xamee ni nii dara baaxu ci di la jàngal naan la ay si nit si golo la jugee da doon évoluer ba doon nit ak tappale yooyu noonu ñi koy jàngal ñi jàng loolu mokkal ko gëm ko ñu ne ñoo tekk dara ci ensemble ba ñooy doon président ensemble waaye nit ku baax moom xelaatu ko doon ngeen na ñooñu buñ jàngee aaya bi ñooñu nu leen neex lañu jàng idaasatul lati nu leen neex lañ koy jàng parce que xamuñ dara dañuy dem ñu bindal leen ko ci France waaw keleen ko bindal sax njàngam du demee noonu waaw ndax kon faa ngeen jël seen responsabilité de te lii ñu nekkee nii loolu dong moo ko mën a dindi fii ci réew mi jéem a dem buuxloo ñoom ensemble bi na fa nit ñi baax ñi dugg dem déposer seen candidature fexe doon ay député comme ñëpp waaw fexe doon jiite réew mii te bàyyi ku ñëw ñu puus la nekk sa gannaaw naan la yow la ku ñëw ñu puus la nekk sa ginnaaw dajale parentali tubaab yi rek di leen jiital ñi def lu leen neex ci réew mi yoon amu fi dara lu baax amu fi xaalis réew mi yëpp doomi réew mi gisuñ ci seen bopp géej gi jaay nañ ko suuf si jaay nañ ko ñu leen neex waaw di maye ay këyit ay caga di leen may ay këyit ñe sañ ngeen a cagatu sañ ngeen a def lu xaraam ci réew mi yàq nañ suuf si
yàq nañ suuf ci saahir yàq nañ ko ci baatin suuf si yëpp mooy nañ ko yàlla suuf si yëpp banal nañ ko waaw lépp banal nañ ko lépp yàq nañ ko yàq nañ lépp réew mi yëpp yàq nañ ko yàq nañ aéroport yi yàq nañ géej gi yëpp def nañ ko lu bon ak lu xaraam lépp ñun nag ñoo ko def parce que ñoo jiital ñu bon moom lu bon dong ngay xam waaw mënoo jiital ñu bon nag xam lu baax wasalaam seen mbokk la Ousmane Touré Kawkaw fi amanillah